ak bi sifflé la digënté Babu Yatta ak Mon Bou Fimla ak bi tassibla Babu Yatta ci dina ci Mon Bou Fimla moñu moyu acha do andokra babé ko mbané koy fiké andamé ko mbané xana ñof mon ko rosé ak mon dan nako mon ma fan vite fait et bien fait.